ayca toogal si tànk bu dajeel tànk bu soxla ma nga tànk bu ñu fekkante ñëwal ci man très bien yóbbu ko gauche droite ayca baax na tegal Liif kaay jëlee ko corde bi sigil Liif baax na baax na bi Liif noonu nag ay sa yaram bi nag voilà très bien que voilà très bien demal bàcceel ma rek gauche gestul li ngay gën di gestu may gën di arrangé gestul dafa waa léegi ay waay taxawaay bi mel ni ku toog si tànk yi toog ci si tànk yi bu ko yóbbu jënd yóbbu ci suuf yaram bi mooy ànd ak moom gestu booy mënoo daaneel nit ba taxaw sur place naan nii déedéet il faut que yaram bi dem nga xam ni koy dara fan la bii demal sama yoon nekku ci demal gestu bi man soxla ma li ngay wàccee nii sa loxo mais gestu laa soxla gestu bi waaw boo yóbbu nit fa ngay xool fa nga koy yóbbu fan la yëkkati loxoy mu jóg tuuti ci kaw yëkkati loxoy mu jóg tuuti bul teg de demal ayca loxoy bu mu wàcc ci suuf déplacé wul gauche droite jugo de gaan dimbali leen si bal bi waaye tuuti xam nga 7 voilà 8 ñëw 9 10 bloqué ayca une bàyyi sama loxo bu ma jàppul 2 3 demal maa ngi compté demal maa ngi compté yow bu lu lijjanti waaw ñëwal jóg jógoo de rek si waaw man soo defee kii damay compté bu gaaw boo wàccee damay kii waaw 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 très bien jeex na kay defal ma man ko na tànk bi jóg waa yow demal na tànk bi jóg demal da ngay mel ni kuy daw waxuma yi da ngay daw nii dawal waaw
demal rek. yeggoo de baa jël ma loxo yi bu ma nooy mel ni kuy ci jaay taal loolu dawal li ci loxo yi mu dem avancé loxo yi eggal ci pono bi eggal ci pono bi jeex na ba eggal ci pono bi xëcc sigi moom balancé loxo yi sigi voilà mën nga ko de booy dox di sonn bul dox gaynde ayca ñëw yaa ngi si man demal tuuti aja débal tournel waaw wax naa ko ayca góor day droog góor jigéen droog jigéen ak abataan demal gaay waay ñëwal li ci bareetul de gaynde li ci bareetul de waaw teg ko fa day jug njaabu doomen kama si yaa woore la ëppal nag